asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport news channel. Sadio Mané l'international sénégalais seetlu nañu ne beneen xar kanam la wane ci li nga xamante ni mooy pré-saison yi nga xamante ni Liverpool jeexal na ko tey ndax dañu doon joué tey ji seen diggante ak Osasuna donte ne kii di Sadio Mané joué wul ndax Jürgen Klopp dafa changé équipe bi yëpp. démb Liverpool dafa joué seen diggante ak Athletic Bilbao tey ji ñu doon joué waat seen diggante ak Osasuna. kon Klopp dafa changé li nga xamante ni mooy équipe bi doon joué démb yëpp la daal di changé tey jii beneen équipe la daal di teg Sadio Mané nag li ñu seetlu mooy pré-saison yi nga xamante ni Liverpool jeexal na ko tey jii daf ci daal di wane li nga xamante ni mooy geneen xar kanam 4 match yi mu joué daal dina ci marqué lu toll ci 3 bi ak benn passe décisif kon jamono yi mu ngi ci forme bu jéggi dayoo avant Liverpool di dugg ci li nga xamante ni mooy saison bi ci English Premier League bi ndax kat ci weekend bii ñu dëkkmal ci la English Premier League bi ak La Liga bi yëpp war a tàmbali Liverpool war a joué seen match bu njëkk seen diggante ak Norwich City gi nga xamante ni moom ren ji sax moo gagné woon li nga xamante ne mooy championship bu Angleterre kon ñoom ni ki ren ji la ñu daal di yéegaat ci English Premier League bi ñooy joué seen match bu njëkk seen diggante ak Liverpool kon Sadio Mané comme ni mu doon xamle ne saison bi ñu weesu mooy saison bi gën a bon ci saison am li mu wane ci pré-saison yi dal na xel wane na ne Liverpool wala moom Sadio Mané nar na wane waat beneen xar kanam ci li nga xamante ni mooy saison 2020-2021 bii keneen koo xamante ni moom tàmbali ne saison am waaye moom itam mu ngi defi jaloore mooy kii di Makhtar Gueye nekk foofu ca Belgique ci club bi nga xamante ne mooy Oostende moom nag dafa daal di marqué 2 bi ci li nga xamante ne mooy 3 match yi mu joué gum kon moom jamono yi daal dinay wane boppam bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy début saison bi foofu la ca Belgique comme moom Makhtar Gueye kat ñu seetlu na ni ki daaw daal dinay def saison bu rëy mel na ni ki loolu la bëgg a répété ren ji ndax daaw dafa daal di marqué 13 bi ci 29 titularisation yi mu am 29 titularisation yi mu joué ni ki daaw daal dina marqué 13 bi ak 2 passes décisives moom ancien attaquant Saint-Étienne bii nga xamante ne mooy Makhtar Gueye dal dinay marqué gum 2 bi ci ñetti match yi nga xamante ni joué gum na ko ak Ostende foofu la ca Belgique. buñ jógee ci loolu ci bitim réew la ñuy dem ki nga xamante ni mooy Wesley Fofana di défenseur bu Leicester City bi nga xamante ni kayiti xibaar yi fan yi yëpp ñu ngi doon bind ci moom di xam ne bëri na club yi ko doon topp bokk na sax Real Madrid ñu seetlu ne fan yi yëpp binduñ ci moom li ko waral mooy blessure bu grave bi nga xamante ni am na ko ci match amical bi doxoon diggante Leicester City ak Villarreal ci ay fan ci ginnaaw tànk bi nag dal di am blessure bu garaaw bi nga xamante ni buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar li des ci li nga xamante ne mooy 2021 bi moom dootul ci football déwén lay footballaat moom Wesley Fofana maanaam 2022 la ñuy seetlu ne séntu ne dina amal retouram waaye li des ci 2021 bi moom du ci football ndax blessure bu grave bi nga xamante ne am na ko moom ki nga xamante ne mooy Wesley Fofana nekk défenseur bu Leicester City bu ngeen di fàttaliku nag mooy joueur bi nga xamante ni ci weeru koor bii ñu weesu ci match bi doxoon diggante Leicester ak Crystal Palace mooy ki waxoon arbitre bi mu arrêté match bi ngir mu war a mën a dagg kooram moom ki nga xamante ne mooy Wesley Fofana jamono yi moo daal di am blessure bu doy waar boobule nga xamante ni jamono yi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar li des ci at bii di 2021 bi moom dootul ci football keneen koo xamante ni moom itam daanaka mën nañu wax ne ay mbiram doxagul mooy kii di Sergio Kun Aguero bi nga xamante ni joueur bu bees la foofu la ca Barcelone moom blessure la am bi nga xamante ni moom jouégul sax benn match waaye am na gaañu boo xamante ni jamono yi dal dina koy jël ñaari weer ak lu topp bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi maanaam ñaari weer ak lu topp kii di Sergio Aguero dina ko toog te du ko football ndax dafa daal di am li nga xamante ne mooy gaañu ci li nga xamante ne mooy moole bi moom ki nga xamante ne mooy Aguero kon dana toog ñaari weer fukki semaine daal la kayiti xibaar yi xayma ne moom dina ko toog te du ko football ki nga xamante ni nag mooy kii di Kimmich moom mi nga xamante ni moom défenseur bu Bayern Munich la Joshua Kimmich kayiti xibaar yi wéral nañu ne jamono Bayern ñu ngi def lu ñu mën ngir gën ko yeew foofu ca Bayern de li ñu bëgg mooy jamono dal di koy tegal beneen contrat maanaam ñu ngi bëgg a prolonger contrat moom kii di Joshua Kimmich bi nga xamante ni moom jamono yi mu ngi foofu la ca Bayern Munich am na keneen koo xamante ne Bayern pare nañu ko extend li nga xamante ne mooy contrat mooy kii di Leon Goretzka moom itam jamono yi kayiti xibaar yi wéral nañu ne Bayern ñu ngi waxtaan ak moom ngir war a mën a prolonger li nga xamante ne mooy contrat maanaam yokku bokk li nga xamante ni mooy contrat bi da dox diggante Leon Goretzka ak ki nga xamante ni mooy Joshua Kimmich foofu la ca Bayern Munich ki nga xamante ni mooy ancien joueur u Barcelone bi nga xamante ne mooy Bojan Krikic bi nga xamante ni moom kayiti xibaar yi wéral nañu ne dafa dal di dem fële ca Japon fekk ne ki nga xamante ne mooy Iniesta ndax dal dinay signé ci club bi nga xamante ne moom la ñu wax Vissel Kobe moom kii di Bojan Krikic bi nga xamante ne ancien joueur u Barcelone la yéen a ngi koy fàttaleku ay jamono en 2009 jàpp 2010 jàpp 2011 doon na def ay jaloore foofu la ca Barcelone jamono yi moom daal dina def fa nga xamante ne mooy Japon ci club bi nga xamante ne mooy club bii di Iniesta di footballé ak Thomas Vermaelen kon ñaari ancien joueur Barcelone la daal di fekk foofu la muy Vissel Kobe ci club boobu nekk foofu la ca Japon
ki nga xamante ni nag mooy kii di Lionel Messi moom kii di xibaar yi wéral nañu ne ni ki tey ji ñu ngi ko doon séentu foofu la ca Paris waaye mujj ñu koo gis ndax kat ñi kayiti xibaar yi wéral nañu ne tey ji taskatu xibaar yi ak fans Paris Saint-Germain yépp jamono yi foofu lañ indu ci li nga xamante ne mooy aéroport bi di xaar ki nga xamante ne mooy Lionel Messi xaar nañu ba sonn waaye gisuñu ko ndax ci jamono yooyu la kayiti xibaar yi wéral nañu ne Messi moom mu ngi këram di daldi moom ak ki nga xamante ne mooy avocat bokk wala boog baayam jamono yi ñu ngi foofu la nga xamante ne mooy ci Barcelone kon Messi amul dara lu muy yàkkamte ngir signé foofu la ca Paris Saint-Germain contrat bi nga xamante ne jox nañ leen ko niki démb yónnee nañu leen ko niki démb avocat bi ak baayam di agent am jamono yi ñu ngi koy jàngat amul ci dara luñ ci yàkkamti buñ ci paree daal ba signé li nga xamante ne mooy accord yi ci lañ kii di Messi di door a wàcc fi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain kon kayiti xibaar yi wéral nañu ne tey ji bëccëgu tey bi moom foofu la ci aéroport bu Paris taskatu xibaar yi ak fans yépp xaar nañu ba sonn waaye gisuñu ki nga xamante ne mooy Lionel Messi mu ngi xaarandi li nga xamante ne mooy loolu war a jógee ci agent am ak kii di avocat am gannaaw bi nga xamee ne jot nañu contrat bi ni ki démb ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé moom kayiti xibaar yi wéral nañu ne Paris Saint-Germain jamono yi amuñu dara lu ñuy yàkkamti ci ay mbiram dañu ko tegandi ci suuf ndànk di xaar dossier wu Messi bii daal di féetoo boor bu ñu signé ki nga xamante ne mooy Lionel Messi ba officialisé ko ba noppi dinañu wootewaat meneen ndaje daal di daje ak ay représentant kii di Kylian Mbappé daal di waxtaan ak ñoom beneen yoon tegal leen contrat te jàpp nañu ne loolu dina waral ba kii di Mbappé sax daal di signé contrat maanaam bu ñuy signé ki nga xamante ne mooy kii di Lionel Messi xëy na loolu dina waral ba ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé dina daal di signé beneen contrat daal di des foofu la ca Paris Saint-Germain kon amuñu dara lu ñuy yàkkamte ci mbir moomu dañuy xaar rek dossier wu Messi bi daal di féetoo boor su ko defee ñu daal di jubluwaat ci dossier boobule ba tey Barcelone kayiti xibaar dañoo daal di xam ne jamono yi 144 millions d'euros moom la ñu soxla bu fekkente ne bëgg nañoo registré seen joueurs yu bees yi maanaam ñu inscrire leen seen ñeenti joueurs yu bees yi nga xamante ne am nañu leen mënaguñ leen inscrire lu dul ñu dajale lu toll ci 144 millions d'euros ñoom waa Barcelone te loolu nag mu ngi mën a amee ci ñu jaay ay joueurs wala ñu ut yeneen di pexe ngir war a mën a dajale xaalis boobu toll ci téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ay millions ci xaalisu euro bu fekkente ne loolu jàppandiwul ñu am yenn ci ay joueurs yoo xamante ne dinañu nangoo wàññi seeni salaire su ko defee ñu daal di dese weccet boobu ñu dajale ko ba mu toll ci 144 millions d'euros yokk ko ci seeni capital loolu rek lañ mën a def jamono yi ngir war a mën a inscrire seen ñeenti joueurs yu bees yi bu dee loolu yëpp amul seen joueurs yu bees yi du leen jëriñ tous ndax duñu leen mën a inscrire te saison bi xam ngeen ne daanaka filee ki fan yu néew muy dina dal di tàmbali foofu la muy La Liga bu espagnol kon Barcelone jamono yi 144 millions d'euros la soxla fileek ñeenti fan wala juróomi fan avant ñuy dugg ci li nga xamante ne mooy saison bii bu ñu bëggee footballoo seen ñeenti joueurs yi nga xamante ni jamono yi daal dinañ leen di signé Lille moom jamono yi ñu ngi laaj xaalis bu toll ci 42 millions d'euros ngir war a mën a bàyyi ki nga xamante ne mooy Renato Sanchez militaire portugais bi kayiti xibaar yi fesal nañu ne ñaari club ñoo ko bëgg muy Barcelone ak Liverpool Lille nag jamono yi teg nañu li nga xamante ne mooy njëg gi ñuy laaj mu ngi toll ci 42 millions d'euros Barcelone moom jaratul ñu leen di compter ndax ñoom am nañu yeneen yitte yu dul di signé waat beneen joueur di yokk ci xar mi kawar kon Renato Sanchez mën nañu wax ne kon Liverpool jamono yi xëy na mooy club bi ëpp chance ngir war ko mën a signé 42 millions d'euros daal mooy li nga xamante ne Lille ñu ngi koy laaj ci ki nga xamante ne mooy Renato Sanchez Paris Saint-Germain ñoom nag jamono yi bàyyiwuñu dossier ki nga xamante ne mooy kii di Eduardo Camavinga nag kii di xibaar yi wéral nañu ne jamono yi ñii di waa Rennes dañoo wàññi li ñu doon laaj jamono yi 50 millions d'euros képp la ñuy laaj 50 millions d'euros moom la ñuy laaj te ki nga xamante ne mooy kii di Eduardo Camavinga benn at moo des ci contrat bi Paris Saint-Germain nag bokk na ci club yi nga xamante ni bëggoon nañu ko signé te moom itam kii di Camavinga dafa bëgg a génn foofu la nga xamante ne mooy Rennes waaye 50 millions d'euros moom la Rennes di laaj ci jamono yi kayit yi xibaar yi xam la nañu ne Paris Saint-Germain du ñu waxagum jamono yi ci dossier boobu fekk finalisé wuñ dossier wu ki nga xamante ni mooy kii di Lionel Messi ki nga xamante ni mooy Takefusa Kubo nekk joueur Real Madrid bi nga xamante ni moom international japonais la doon joué sax ci li nga xamante ni mooy Jeux olympiques yi moom kii di xibaar yi dañoo daal di xam ne jamono yi Real Mallorca gi nga xamante ni fa la ñu ko able woon daaw jéeg ñoo ko bëggaat te jamono yi accord am na ci diggante ñaari club yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kii di nga xamante ne mooy Takefusa Kubo bi muy door a signé Real Madrid dañu ko able woon fële nga xamante ne mooy Real Mallorca jamono yooyu ñu ngi woon ci La Liga bi waaye bu ngeen fàttale ko nag ni ki daaw Real Mallorca dañoo wàccoon maanaam saison bii ñu weesu ci deuxième division bi la ñu ko def xeex nañu ba yéegaat jamono ñoom ñoo bëggaat ki nga xamante ne mooy Take Kubo te accord am na ci diggante ñaari club yi buñ sukkandikoo ci kii di xibaar yi Kubo dina delluwaat fële nga xamante ne mooy Real Mallorca nag mooy club bu ki nga xamante ne mooy Amath Ndiaye Diédhiou sax bokk na ci joueurs yi nga xamante ni daanaka ñoo fexe ba club bi yëg ndax moo nekkoon seen meilleur buteur ci saison bi nga xamante ne weesu nañu ko kon Take Kubo dina fekk ji ki nga xamante ne mooy Amath Ndiaye Diédhiou foofu la ci Real Mallorca buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi